waaw yëf yi de moom man na ndeyloo di rek sëñ Tuubaa Lo moom di rek ci soxna Ñang Saar moom mu gaañu man nag maa ko yoroon bu yàgg ba tey mbir mi yéeme man nag lu ne mas naa koo fekke waaye lu mel nii mosuma koo fekke mu doyoo doy waar ñun tànk yi danoon métti weeru koor bi daaw la tàmbali woon tànk yu métti ba mu yàgg ba ci juróom-ñaar ba di métti yem nii rek fu ne nag dem nañ fa maan moom ba yàlla dogal ma juróom-ñaari weer yi yëpp moom daanaka sama kër la ko nekk ndax tànk yu métti ba ëpp ma mënatuma ko fekk ci kër gi ma andi ko sama kër ma ko indee kër gi atam yor ko fa ba yëf yi dem ba dépassé no ñuy dem daamaatu ba mu yàgg ñu jàllale mu jànnatu lépp ci tànk bi métti benn tànk bi tàmbalee ci ndëgg li yem ci waq bi kese moo doonoon métti li muy rëy looloo métti bi daan na ne ba suubu liñ dagg nag dañoo daal suubu woon ba yàq tànk bi moom mooy liñ dagg yàlla dogal ñuy dem di jëli rendez ba benn bis ñu bindal ma benn échographie ñu ma bindalee échographie bi ma dem def écho bi ba ñu ne ma bis ajuma nga koy jël ma xëy ajuma di ko jël si ba ma ko jëlee ba pare dama faa jaar dañ faa jaar dem wan leen ko ñu ne ma ana malade bi ma ne leen malade baa nga ci kër ga moom ne ma écho bi malade bi lay àndal ma ne ma ne waaw ma ne mu ne ma demal fii ba 2 heures boo ñëwee duñu fekk ma dem bàyyi ba altine ma soog a ñëw ma bi ma ñëwee bañ ko xoolee dañ ko daal di xool rek puus ko yóbbu ko entré ko néewuñ ma sax dañ koy entré mu ne waaye man booba fekk na man soxla naa man ñu entré ko ba dindi tànk bi ndax booba tànk bi yàqu na suubu mel lu kenn mënta lijjanti daal ak métti ñoom ñëpp la jaaxal mosuñoo gis nag hôpital feebar bi li muy yàgg mosuñoo gis feebar bi jiñ nañ ko fi suukar lu ne jiñ nañ ko fi waaye mosuñoo gis feebar ñu opéré ko keroog bi ñu ko opéré dimanche ba seddi altine talaata bis ne tey defe naa tey la bis ne suba bis ne tëba lañ ma woo ne ma yow yaa fi indi ana sa malade te min may woo nag am na benn ambulance bu ñu gaare ñaar nit wàcc ci ñaar ñooñu ñoo ma woo ci bureau yi waaye avant ñu may woo fekk na man waa hôpital bi jox nañ ma avertissement am naa fa ay xarit am fa ñu ma xamit xam nañ ne moom ñi ngi ruumandaat ban ma woo ndaaj ma ne ma léegi yow yaa yor ma Ñang Saar ma ne leen waaw malade bi sa malade lu ko dal ma leen sama malade ba ma jógee sama kër tànk bu métti laa fi indi woon ba ma ñëwee ñu opéré ko mu ne ma waaw léegi nag dafa am beneen loo xam ne dafa xew ndax loo xam ne ci gouvernement bi ci kaw la jóge ko sa biir ko am juróom-benn fukki at ak juróom-ñaar fukki at ba sa yaram tàngee ngay sëqat waaw ñoom waaw ña nga ca waaw léegi nag man ma ñu woo ma ne ma léegi yow fa daggoon nag ñu kii vocal yi moo tax du jaar yoon xam naa damay fexe ba jàllale xibaar bi rek dama koy gàttal léegi talaata lañ ma woo ne ma léegi kii looloo ko dal feebar ko dal xibaar bi ca kaw la jóge ma ne leen man nangu ma ñu ne ma léegi nag dangay wax ñaata nit a nekk sa kër ak ñaata nga amal contact dañ lay quarantaine boo d'accord ñu jox la 300.000 ba 200.000 boole ca ceeb ak ravitaillement di commencé di lim ma ne leen d'accord ma ci tey d'accord ma ci léegi bëgguma wax leen fa la bon te ñaaw lu bon a bon yàq naa leen xam naa def nañ ma lu ma naqari waaye man wax naa leen lu ma naqari waaw lànk naa lu ma mën sama kemt laay kattan dénoncé naa ko mboole sama kilifa yi ci war a yëpp ca saasa foofa ma toog rek fa laa toog wax leen mënuma ci dara nag dañ koo nangu force ba ci keroog ajuma ji ñu koy jël di ko yóbbu bañ ne dañuy góor a bëgg a ànd ak ñoom ak doomam dañ ne du dem kenn du dem moom ñoo koy seere te booba fekk na tane na ci guddi gi ba doon ma lakkaloo di bi ci guddi ñoom ñoo ko def noonu rek maanaam daal dañ ko nangu boom loolu daal laa lay wax dañ ko nangu boom ko ëpp ma doole wan ma seen doole lii daal lañ ma def ne ko ñëpp dégg seen doole daal lañ ma won doxale ko waxale ko ci ñun si ñoom